canki yow réunion fan sa club rek nga def sa robe bu tuuru nii. dangaa neex yow en tant que présidente fans club Faramareen li laa def li nga xam nga lan la li ma yendoo tey Bintu Xaddam Diva création taalibu Serigne Babacar Si moo ko ñëw ba mu yegg na ma Nafi ma ne ko naa mu ne ma dee ko yendoo. Bintu Xaddam nii nag ku réew la. yaa ko gën a réew lan la def. mais non yendoo kaay mu ñëwal la robe bu tuuru nii pour man de ca réunion ba nga jëm yaa ngi mel na kuy diree ko biir Grand Théâtre Bintu Xaddam yi jot nañu wax ak moom. waaye kaay ma xamal la leen gis nga nit booy maye da ngay maye lu baax da ngay xool li nga gën a fonk mais moom du def ak man noonu day daagu ba marché ba jënd ay tiseem dagg ko ci loxo boppam ci Diva création boobu ñëw ba mu baax lu ma sol ci yére olof nag Bintu Xaddam la sama xarit la. xam nga lan moo la soof ci yow bëri ay xarit. ah Bintu nii Bintu gauche Bintu droite ah yow tamit demoo ba dee. yaa ngi yanu bopp golo gi de xarit. ah Bintu sama géer la yow sama jumelle nga bokkul yaa ngi boole ñaari cas yu bokkul Bintu li muy def nii da nga cee waroon di kontaan mënoon ne ne sama jëkkër yi nga voyage man maa ngi taaba yor naa dara Bintu di ma sëyle Bintu su may jox du ma jox benn mbubb du ma jox ñaar Bintu 10 mbubb jëm kaw. ku baax la dafa baax. waaw léegi nag nangul ko nag. dafa baax dafa gën daa riche. kon nangu yaa ngi noonu yóbbu ma ci moom borom baax la daal. waaw baax na xaaral ma waaj. vraiment. waaw ma waaj tey moom réunion ba du yomb de. warta yomb sax. Maria Yacine may sa biige may sa biige ma. non de Alima ça va. yaa ngi toog. waaw. waaw Zeno jongamaa ni. ah macha allah. njarka dem baa nga làmbaay njiinoo njiin Chéri Coco. café baa ngi nii. waaw danga maa fekk may tagg sama mag ji Wally Seck. wallaay waaye rek la mën. café ngi nii. xale bi deful daraay wane. café ngi nii. Alima man sama médecin daf maa tere naan café noir. man na sama jabar ji xam nga lu ma neex ci moom Osé dafa jongoma ba yëg ne daa jongoma moo tax muy bajjantu sama kaw waaye man loo def bëgg naa jéeg bu baax bi jéeg bu riis bi waaye yow cum ak a jongoma ci xale. Alima kon nga yow déggoo ma café noir du ma ko naan waaye yow soo Wally Seck bi mu génne ci màggal bi gis nga man de Wally jaaxal na la. génne nag sama. son bu neex. xanaa audio ma la envoyé yëgoo ko tijjiwoo ko. tijjee bu gu bees ma bi. ko démb ci guddi dama ko fàtte. ah yow mii soo paree xool ko. laay café ngi nii. xaaral ma kon ma dencal la ko. ah dama la koy jëlal dencal rek ba ci kanam. jëlal rek nga nag. Osé da ngay naan. ah man moom boo naanul moom du ma naan. ok Alima mën ngaa jël sa café te tàllal moo dama la koy dencal ba ci kanam. dégg nga ah sa robe bu baax na. cum sama jabar ak a jongoma. ay waay bala ma Samba Yacine jin jàmm. Nafi Mbaye ñàkk nga kersa de. comprendre mo lu may comprendre. dinaa rien compris. kii kay da ngay demander ma wax la exact lan la. lu xew. ku gis yàpp war a xam ne mbir a dee. Alima lii mu def nii daa doon baax yow da ngaa mës a ñëw ci kër gi Alima nuyu la nuyu bu baax. man kay damaa tiit ba ngaa ngi ko benn xool. farama fi ñëw démb woyu piir Fara bu ñuy wax Matar Mbaye far yàlla suñu ñaari yaay bokk benn baay. Alima daf may baab nii Alima mu jiitu ci àdduna yi ëpp ma xew déggoo ma de la mu ne dama ko caa jiitu te gëntaan njaay léegi nag Alima musul baax ci man musul bëgg Nafi Mbaye bu gis sama mbokk ne daf maa bëgg xanaa man damaa sël mu jëmale kaw na tàllal ba Kaba Mbaye maa ngi door a comprendre mënta yombee noonu. déggoo yi ma la wax na waaj gàmmu peex gi normal nga xam ne dañ fay dem. daa doon la gën. aawa yaay yaay sama aawa yaay sama yaay aawa yaay tey nii laa defal café gaa ngi noonu am envie seggal la café Touba ñu daal di safar bàyyi jël benn ma jël benn. bu la ci neex wala nga naan ñaar yëpp ma ne daal naa segg café ñu fa séenee safar matale añ bi ndaa ma añ bi neex na de. daa bi dama lekk ba suur. xamoon ni nga mën a togg de. waay ndaw Samba man sëtu faale ak Xarjata mii ngay laam-laamee ndax mën naa togg kon wéru wane nga ko de.
waay waaye xam nga luy kaa bi luy kaawati ay waay xanaa nag naa mi ci kër gi na fi mbay fekk ma ca waañ ba may segg café nee na yoo yaay daa am gan osé dafee ñëw ni naa ko xelli café ma ne ko billaahi bu dee man doo góox waa moom bu tëddoon ba xaaju guddi ñu ne ko pëkk jugal ne ko aliment la xelli café di ko moom mu di ko naan dina ko gëm. dina ko gëm kay. lu tax mu koy gëm. lu tax mu di ko gëm. waaye yow man mii moom muy sama jeeg xelleel tuma café ma naan man ma koy xelli café muy naan. ba ci la. lu yaa ngi xel ma café bu ma naan man lu tax mu la ko xelal na fi may. day benn yow yaay aawa yaay. ñun ñaar ñëpp a yam kenn lañu. yemoo leen ci man de. yow Alima lu tax nga bañ na fi may. Alima lan mooy sa problème ak na fi mbay. bañu ma ko daa bon. yaa ko gën a bon. man mii yow. waaye jéeg mën naa la laaj yow lu tax ma bëgg la yow man yow nga bañ ma yow. bañu ma la dama bëgg nu ma bëggee nga bëggee ko na fi mbay. mun ne. mën naa ne. mun ne de. forcé ko. forcé. danga bon nag. xam nga léegi lan la man maa naatul sa attaaya xam nga café la xam attaaya jëlal nga naan yow man naanu ma. ah jéeg na ngaa kedd sa ngaa bañ a naan café yii. ko laa comme mënoo koo jox na fi mbay mu naan man nu ma koy naane amul sens. jéeg sañ naa nekk ci waañ bi xelli la sama café gii sonn ci ba bëgg di indi la nga ne doo ko naan. oui ma na fi mbay naanee man naan du naan man naanu. yow sa café waay nga Samba. ba nii doo naan café gi. nga bal sa café nga yóbbu ko man naanu ma na fi mbay na naan man naan bu naanu man naanu xanaa loolu leer na dama damaa bëgg nelaw may sieste jël sa café nga dem. mën ngay dàq sa kër noonu. waaye demal wala may na fi mbay café. doo naan café gi jéeg. Astu sama tànk tey jii nag tànku jàmm ak salaam ci biir kër gi dama bëgg bis ni ki tey kër gi moo fiy dégg jàmm ci diggante yow ak ki nga xam ne man Biba sa goro sa doom ndax Biba sa doom la danga ko war a xoole bët bi ngay xoole Ilimaan nga xoole ko moom tamit mu xoole bët bi mu xoole yaayam ndax ni ngeen nekkee ñaaw na ni ngeen nekkee ñaaw na trop te lu ma metti la yow uuf ko ndax goro dafa war a nekk comme doom bi nga jur ok bëggatuma dégg benn yoon coow ci kër gi dem fenn parce que coow baaxul ci yow baaxul ci moom mii te baaxul tamit ci borom kër gi te yéen da ngeen ne bariwul sax la moo tax ko mun leen siq jàmm dund jàmm mu neex kër gi neex coow bëggatuma ko dégg fii ci kër gi ok. gis nga Diba mi dafa mel ni sama boutique bi la génn ndax bët yi may xoolee Ilimaan bët yooyu laa koy xoolee jikkoom bu mu yor ak comportement bu mu yor ci kër gi moom la war a changer. yooyu yëpp amul problème ndax man su ma nee ba toog pour waxtaan pour ñun ñëpp jéem a xool nan lañ def ba kër gi baax moom moo tax ma toog fii Dima doo bëgg nga baal ko àq. waaw tonton yow xam nga waroo leen wax sax ma siy teg baat kii nag sama yaay la il faut ngeen may ma tuuti rek man dama koo bëgg comme nu may xoolee sama yaay noonu laa koy xoolee boo xoolee sax moom laa gën a bëgg ak sama yaay ndax man sama yaay daan naa xaar mun naa ma kaay defal ma mais moom du ma bëgg sax muy bëgg dara muy yéex si man. mën naa ko baalu ak mais ngir yàlla na may xoolee comme bët bu muy xoolee Ilimaan. incha allah waaw bis ni ki tey moom loolu lépp day jeex. diwoon nga baal ko àq kër gi neex man loolu laa bëgg a asu. bu ngeen nekkee di xuloo guddi xuloo bëccëg tamit man sama xel du dal fu ma ne fu mu ni sama xel dal. yaa booy daa am solo yaa booy baal ma ak. daa am solo. mais as yow. gisoo lu mu def. waaye kii du dara nga lu def. gisoo lu mu def. jógal yow nit nga wala rab nga. gisoo lu mu def. as mënatuma laa wax. kii fii lan la fi def lan. yow gisoo lu mu def. waaye def leen dara bàyyi fen yi ngay fen laa wax. yaa ngi dégg baax li ma la wax gis nga kii doomu jàmboor la danga koy mën a yor ni nga ko war a mën a yore wa illaa mënoo nga bàyyi ko bu dem këram laal ko seet soo ko laal naa dóor ba nga ne nem leer laa mos a gis ko dóor magam waaye naa dóor ba nga ne nem imbécile yaay mbaam yaay xaj yow kii yërëmoo ko kii di sonn ngir yow lekk nga mosoo lekk gu baax bi mu sëy nga ko wax lekk gu baax ah muy bari toog di yekk def lu nekk
mënoo ko yërëm ci loolu noonu ah yow kon Elimane non c'est vrai kon yaa koy dóor parce que lii firndeel la ko baal ma àq lan moo si jël dóor lan moo si jël dóor waaye yaa bon yaa yées waa yow imbécile jógal dem yow kaay dem Bran anam Elimane Elimane waaw. ah ñëw gaaw yow laa xaar may dem ah Tos maa ngi jégalu de maa ngi woon ci mbaaru xar yi. man maay jéggalu bu baax mais sa yaay astu ko mu bett la ndax man yaakaar sama daal gi ñëw ci kër jàmm moo tax ma fi ñëw na moo xewati. nan laa koy woo ci salle bi moog bi baax ñu toog ñii ñett ñi waxtaan pour jéem a xool nan la jàmm mën na ñëwaat ci kër gi ma ne bi baa jógal baala ko àq bi baa jóg baala ko di ko baala àq sa yaay mbéj ko loolu war na Tos gis nga de lii laa doon wax lépp lu ma la wax sama yaay rek. lii de ku ma ko waxoon ci asu yàlla xam ne du ma ko mës a gëm waaye nag am nga dëgg sama kaw lii de moo si gën a naw. asu mii ma gis nii ak asu ma xamoon ah du benn du benn de changement am na de changement am na nag. ma kii bu rëyee doom jàmm ñun fan la jëm léegi nag leen doo ngay mën a am nga ji ma génn dem wuti foo dëkk yow ak sa jabar Tos ma génn. si boo ko deful dina rey doomu jàmm fii ci kër gi te su boobaa dañ ci am responsable bu bare bu baax a baax mais Tos xalaatal su ma génnee tey dañ ne génnaat na ndax lan ndax jabaram moo tax mu génnaat. léegi loolu bu dafa léegi te weer ak weer dafa jege yàq sama der ci dëgg bi est-ce que yaa ngi xalaat loolu weer ak weer dafa jegante trop te su ma génnee tey ñu ne génnate na. ma ne foo nekk yàllaa ngi fa waaye asu mii ak ndim na dunda sa jabar fi ci kër gi yàlla xam na ne jëloo sama papa xam naa ne suñu papa bu woon dund ba léegi liggéeyante na ko bu yàgg waaye nag baax na man sama xol nii xut maa ngi dem ok Ndiaye merci beaucoup. ah asu mbaam la bébé bébé lan la qu'est-ce qui se passe tëra massa bébé baal ma wuy ma baal ma xoolal li yëpp dinaa ko régler sama yaay moom dinaa régler ay mbiram may ma ñëw yaay gis nga seen naaw ci biir fekk ma ko fi su ma ko fekkoon mu xam ne lépp dëgg la li yëpp dinaa ko gérer massa bébé massa xoolal calme-toi massa yow noppi rek ay waay lii li mu doon sal ay waay ñëpp yeewu jóg leen ay yéen li mu doon ah aussi jég dina nelaw ba heure bii jég ju baax yëpp jóg nañ dem marché yow nga tëdd ba heure bii pour lan ah dama fanaanoo bopp buy metti man damaa ñemewoon tëdd ba heure bi may sëy sa papa di ba maa ñemewoon tëdd ba heure bii di doo dem marché xam nga ba heure moo jot xam nga ba heure moo jot sama yaay wax na dëgg jigéen ñi baax ñëpp teel nañoo jug dem marché waaw ba nga xam ne xoolal heure bi jot 8h30 jég di ko tëdd ba heure bii loolu rafet na soo demee indi ñu ay lambi kese fekk ñu dugg yu baax yëpp jeex xam naa ñu moom yàlla ñu taxaw rek lii ku ñu koy jox te doo togg lu baax jëlal lii te ñëw dem marché xam naa moom yàlla dimbali rek ku ñu jox lii te doo togg lu baax fii la am te ngeen jóg nag bu ma ñëwaat de yow lan la yaay doo arrêté lii nga nekkee. lan laa def Mais je dois continuer à vivre ça avec ta mère. Et s'il m'avait trouvé nue sur le couvre-lit?
fekkee woon nga def yaramu ne def taatu neen voilà on saura que c'est comme ça mais sachez une chose kii mooy sama yaay te bu ma la jëlee seen kër indi la fii c'est grâce à ma maman est-ce que je suis clair. Moussa dama ne bu ma fekkoon ma def taatu neen lan lay wax xoolal ni mu xëccee mbaaj mi. bu la fekkoon nga def taatu neen mu xam ne gis na taatu gorom. Moussa c'est ça ta réponse. c'est ça ma réponse. bu ubbi woon néegam tamit fekk moom borom këram ñu nekk lan ngay wax yaay nit day réfléchir. lan la ñuy fekk lu nekk leen sama dabali doom waruma koo yee ba heure bii mu nelaw. yaa mi ngi ni moom rek moo ne ci jigéen ci kër gi man maa ngi fi. Bijou mi ngi fi boo ko bàyyee bu Bijou raxasee fa bëri man mënuma xóoti. yow kuy raxasee bale yow mi baale woon bay doog a ñëw ngay leeb-leebal ni mel ne ku sax ñeenti pion nga mel ne yaa nga baax ne yow yaay dem marché. léegi man 6 heures du matin laa ñëw bi 6 heures. ku ñëw 6 heures nu muy demee marché 8 heures. waaw marché avant 9 heures. waa léegi mënu ma yeewu demal commencé ñu tukkoon ne sama la yaa arrêté sa problème baaxu jaay ki doomu jàmbur ami ko la xam nga fi ne koy nuróol nii yaa nga baax rek nga ma jox nga ne mel ne koy doxee boon xam nga laa bëgg nga jàll ca biir ami ko la yow waaye boo bëggee baal kottu ko def ko nii boo demee ba ñëw doo demee këy sa kanam jom set man mi mag sax xam naa loolu nga wacc sa lieu fu ne faar jaar fa pastel dem fee crayon dem fee rosa jaar wàcc. baax na yaay baax na dellul yaa ngi mel ni fi ne yaa nga baax noonu demal. yaay baal bëri problème baaxul bari nga problème torop ci mag.